décision sur un coup de tête du ma xëy suba di mer di jël décision bu ma jëlee décision rek c'est parce que j'ai beaucoup réfléchi là-dessus et émotion bi ça n'a rien à voir ak décision bi yéen la ak auditeurs yi ak ñi nga xamante ni sûrement dinañ ma woo c'est-à-dire Abdou ak ñoom parce que comme ci woowoon nii la danañ ma ni luñ la proposé feneen wala bu nekkee leneen la kaay ñu la koy jox par weer loolu leer na ma bu nekkoon problème xaalis la dañ leen naan bu nekkee xaalis la kaay ñu la koy jox par weer bu nekkee le responsable la kaay ñu la koy jox mais continuer nga toog fi nga toog mais man maa jël sama décision bopp te yaakaar naa ne aussi yàlla moo booloon ak Bougane mosuma sàkku liggéey Zik FM ak Sen TV la preuve booy ñëw Sen TV kese la woon ñu xëy suba ñu wàccale ci rajo bi donc bu jeexee tamit dañuy jàpp ni jeex na mais ci anam bu mu gën a rafetee. te sa contact ak Bougane sax yaa ngi koy nettali ci sa livre benn ci say livre. Bougane c'était très franc. non très franc gis nga nit ñi moo tax nañuy maanu te nañuy moytu. di juger nit ci ay comportement ay kenn xamul. Bougane man cër la ma jox daf ma respecté bu baax Simon. nekk naa fii ci weeru koor bi passé Sen TV di def émission. terewul man dem naa ñu invité ma ci beneen plateau. loolu gaw ma ñu accordé ko ñu bëri. di concurrence émission bi nga xamante ni ci kër gi la. dégguma ci benn reproche. bañ nañ sax bañ ba Néné Aïcha bii tooñ sax day naan Pa Makhtar teel moom sa teel loolu neex ngeen fii def yaatu Néné Aïcha yow yaa jiite sax Néné Aïcha. moi pour dire que ni fii mettre nañ ma à l'aise mais sa àpp bu matee ci benn bërëb. da ngay savoir partir par choix. balaa contrainte di la fa fekk. j'ai pris ma décision. te lenn laa leen di demander mooy ngeen respecteel ma ko Pa Makhtar reste Pa Makhtar fu ma mënti nekk ci àdduna ci li ma nekkoon laay nekkaat. de pression man ku ma xam-xam ni pression du ma déranger. de pression du alal du lenn parce que li may wuti ji feneen peut-être am naa ko fi mais par convenance personnelle maa jël décision. informé wu ma ci kenn yëgal ko ñëpp ba ma démissionné ba noppi laa doogay ñëw ci plateau bi. Cheikh Anta fekk na ma ci suuf ni ma la ngay def ci suuf man ko maa ngi ñëw ci kalam Seynabou lay xaar. ñëw naa li la wër kay. Cheikh Omar ñëw na man ko yéegal heure bi jot na. man mi tuuti moo wala. Chérif ñëw na man ko Chérif mosoo ma fekk fii may toog. maa ngi ñëw parce que fallait ma may def jël sama responsabilité ba noppi yëgal leen ko du tere nag cër bi nga xamante ni seen cër la ci man nangul naa leen ko. di jéggalu encore une fois ñëpp di jéggalu parce que yàq naa seen émission maa ngi leen fekk ngeen waxtaan ci ay waxtaan yoo xamante ni ñoo ëpp njëriñ mi ay stade mi suñu patrimoine mais li nga xamante ni suñu image moo ëpp njëriñ. c'est l'émission la plus triste. destin wu doomu aadama moo ëpp njëriñ. di leen jéggalu rek aussi am na ñu bëri Pape Makhtar ñoo xam ne il se retrouve à travers toi. malgré du ñàkk àdduna bi yàlla joxul kenn ñëpp na escape mais am na ñoo xam ne yow la ngay def ñoom dañ ciy gis seen bopp li ngay wax ñoom ngay jottalil seen kàddu donc ñooñu tamit voilà ils vont rester orphelins par rapport ak situation bi ni mu demee. mais Bocar le premier orphelin c'est moi. et mënuma ci dara parce que décision la. mais c'est une partie de moi s'arrache parce que maanaam moom on a une belle complicité une belle complémentarité c'est-à-dire. ci hors caméra sax lañu gën a dund à l'intérieur des caméras et souvent les gens qui ne savent pas ils se posent des questions bu lekk bàyyi ma lu mu yore dafa mel ni man maa ko moom lu ma moom dafa mel ni moom moo ko moom parce que man lu may jàppee nit du dara lu dul valeur yi mu woon et valeur yooyu nekk ci moom man xam naa ko je suis bien placé pour en parler parce que li ma témoigné léegi ne la def émission waaye nit yëkkati xaalis ñëw ne dañ lay koy jox nga ne ma mukk si àdduna parce que man comme il dit joobewuñ noonu parce que bu ñuy wax sénégalais la ñuy waxal il faut avoir des valeurs morales pour pouvoir le faire il faut nga nekk nit ku dëggu xamee naa ko nit ku am diine xamee naa ko nit ku jub xamee naa ko aussi du la wax lu mu dul def ndaw la nag comme man on peut être fougueux mën nga ñu waxal lu nekk mais man mën naa ni ma am ay défaut parfois dañu pare émission sax ma tàngal bu ñu génnee moom lu may njëkk a wax jiwukaay guddi balaa muy nelaw dina ma woo wala mu wax ma te xam naa yéene bi nekk ci moom jëmale ko ci man li si des pour man muy keneen
muy télé muy média c'est comme il a dit nous ne sommes pas venus à la télé c'est la télé et la radio qui sont venus vers nous et sur une prise de position c'est juste un prolongement Bokar il avait ses engagements il écrivait il a sa plume pas Assane était dans autre chose mais tey la particularité le charme que nous avons mooy nous sommes spontanés nous disons les choses sans porter de gants on ne parle pas pour plaire ou pour déplaire maintenant malheureusement dina am ay circonstances wala yenn contexte yi mais moom pour conférence personnelle moom moo xam je crois que am na moment yi ñu toll sax mu gën a metti il était toujours là pour pousser ma pour me dire Cheikh Omar nañu jàpp rek nañu jàpp donc ça veut dire que Sénégal moo la soxla. te du nit kuy wéet boo xoolee par rapport ak kilifa yi nekkoon fële keroog rek loolu c'est révélateur. du ay nit yu yomb a yëkkati. keroog ñu fa daje ñëpp ay kilifa ñoo fa nekkoon te ñëpp seede bi benn la mooy aussi différence rek. entre relation humaine bi ngay am ak nit ñi ak relation professionnelle. te relation professionnelle bi lenn de xam naa ko mooy man ni ma dégg peut-être ñu ëpp. di wax dañuy gis seen bopp ci li ngay wax ñu ma dégg dañu yàgg ànd quoi bu ñu àndee nit ñi dañuy arrêté moom la ñuy waxal bu dee Cheikh Omar mu ngi ci pareil waaw di rafetlu sa taxawaay di rafetlu say kàddu di rafetlu aussi des fois li nga xam ne keneen mën na ko ñaawlu parce que moom du gis boppam ca la ngay def waaye li ngay def bu dëggoo ci yow rek yàlla fekk la donc loolu moo tax ñu gëm ne aussi fu nit ki dem di ñaan yàlla mu gungee la fa ba nga xam ne aussi sa teranga à tous les niveaux di nga ko fa fekk incha allah man de jàmm rek laa lay ñaanal jàmm yàlla na nga ko am ba mu doy ba mu law ci ñëpp ci sa famille ci tout le monde non c'est vrai dafa métti et Pape Makhtar vraiment merci pour ces témoignages de valeur parce que man loolu laay retenir il nous a toujours montré des valeurs, il nous les a démontrées à maintes reprises et aujourd'hui encore il continue de nous démontrer ces valeurs. Valeurs yi mooy lan homme de principe. Valeurs yi mooy lan nit ku dëggu. Valeurs yi mooy lan waxkatu dëgg. Valeurs yi mooy lan mën a saafonteeg nit ñi. Mën a surtout dajale nit ñi. Et kii mu ngi koy rappeler léegi mu ngi koy wax man combien de gens m'appellent di rafetlu ay intervention ñenn ñi sax comme man maay manager dañuy naan bu Pape Makhtar di wax na nga ko bàyyi mu wax ba mu doyal donc ça veut dire que am na foo tollu askan wi te loolu également dafa jar ñu souligner ko c'est très difficile nag parce que c'est des c'est une séparation nan laa ko mujjee tuddee peut-être pas forcément médiatique mais en tout cas ce plateau sera orphelin de Pape Makhtar yàlla xam nag peut-être bu ñu waxtaanee mais vraiment c'est difficile pour man c'est vraiment difficile. Vous l'admettez déjà? C'est difficile. Moi je suis là, je suis pris de court. Par exemple, tu fais partie de la direction. Bon xam naa ne bu génnee dinañ ko woo xëcc noppam ay duuduwaat rek. non parce que nit tamit moom mën na ñaan mais am na ñu ko mën a ñaan je crois que. dal nañu de. ko jël ay décisions man je suis tout simplement abattu di nga def ay principe ay nit ñaan la sax des fois nga bañ mais plus tard après xam nga di nga boo demee ba toog après voilà da ngay def sa bilan personnel. je suis abattu. donc Pape Makhtar yàlla na foo jublu yàlla na fa yiwu yàlla jublu. yàlla na la yàlla may jàmm kii di dem ci gars yi ba léegi waaw peut-être yow mën nga malag ak moom parce que xëy na mais c'est des moments difficiles. c'est des moments difficiles te auditeurs yeeg téléspectateurs yi daa may copain rappeur bi ñëwoon foofu waaw d'accord daa may copain rappeur bi ñëwoon foofu xam nga moom rapport la woon ancien rappeur xam léegi rap bi mais vraiment Pape Makhtar merci beaucoup vraiment merci pour cette franchise. Voilà, merci beaucoup. maa ngi mu ko remercier. mais sincèrement nag yaa rek. non c'est une décision. en attendant peut-être man personnellement ma mën a wax. mais Simon tu es dans l'analyse décisionnelle. moi je suis dans l'analyse émotionnelle. waaw d'accord ku ci nekk niveau ba nga toll rek la. non déglu ma xam nga ñun suñu langage dañu wax da ngaa trahir mafia. maa moom dañ bokk mafia. c'est-à-dire coow lu muy bëri. mën naa la ko wax. nous sommes en direct. def nañu réunion d'évaluation. nit dal sama kaw automatiquement. sans réfléchir Pape Makhtar dal si kawam soo ma xoolee bët bu ma neexul soo ma meree sax mu mere la donc ça veut dire man c'est comme voilà c'est mon binôme parfois damay dajeeg nit sax mu ne ma yow Cheikh Omar Pape Makhtar
li mu wax ni man la moo tey. parce que pour man du ma nekk nit boo xamante ni damay afficher RG Kabo. et sincérité boobu nga ak franchise boobu moo nekk ci moom. malheureusement sunu réew dafa rafet dëgg. sunu réew dañu bëggul nit am courage de ses idées. sunu réew dañu bëgg maslaa bu bëri. ñi nga xam ne ñoom ñooy jóg ñun jéemuñu jox kenn donneur de leçon parce que fii ku nekk si ñun man mën naa ne plateau bi maa fi gën a sikk. maa fi gën a weex donc wala lu la neex. mais une chose est sûre je sais qu'il ira loin parce que à la base conviction la ma koy principe. te principe moo ko indi ba fii. te principe moo koy eggal fi mu jëm. donc je lépp lu mu entreprendre. waaw li ma yéene sama bopp laa ko yéene. et boo gisee yaayam témoignage bi muy def ci moom man. damay wax koo xam ne sa yaay xolam sedd na si yow say waaj seen xol sedd si yow jarul ngay tiit jarul ngay